مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد البليغ، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، واجعلني بجاهه من ذوي النصيحة والتبليغ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضوان الله تعالى الأكبر عن العبد الخديم وعن جميع أولياء الله المقربين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di salmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi. julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. di ñaan ngërëmal yàlla li gën a kawe yàlla na dottiku ci kaw jaamu bi yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. ngërëm loolu yàlla na law ba ci mboolem waliyu yàlla yépp. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk keppaangook salaatu ala nabi. noo ngi leen di nuyu nuyóob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw tey ci sunu juróom-ñeenteelu jataay ci buntu baa bi ci sunu téere bu tedd bu gànjaro bi di muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. tey di sunu juróom-ñeenteelu salaatu, di sunu juróom-ñeenteelu wala sunu juróom-ñeenteelu tur ci buntu baagi te mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin albaliq wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi min dawi nasihati wa tabliq. kon salaatu googu lanu fas yéene ànd ak yéen tey te mooy juróom-ñeenteelu tur ci buntu baa gi. te waxoon naa leen ne buntu baa bi ñaar fukki tur ak ñaar moo ci ne, tolloog tur yi di Habibu, tur yonent boobu di Habib, soppeb yàlla ba. kon yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow. kooku nag mooy muhammadinil baliix, mooy muhammad mi nga xam ne mooy albaliix, ki nga xam ne dafa jotal, day jottali. te kat mission yonent bi yëpp mooy albalaax. sun borom da ko wax ne ko faalamu annama ala rasulina albalaaxul mubin. yonent yi daal la war ci ñoom mooy ñu jottale bu bir. kon wasifa seen liggéey bi yëpp mooy jottali leen yàlla jottali. yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayka. yow yonent bi yàlla bi jot li lañ wàcce ci yow. wa in lam tafal fa ma balaxta risalatuhu. kon seen wasifa seen métier dëgg mooy jottali li yàlla yónni ci ñoom ñu war ko jottali mi ndefi. ndax boo xoolee faalamu annama ala rasulina al balaaxul mubin, uslub bi mu ko jëfandikoo uslub boobu xasra la. kon mi ngi noonu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy albaliix. li ko yàlla yónni woon yëpp jotale na ko ci mbindeef yi. te moom métier am mooy albalaaxul mubin. fa innama alayka albalaaxul mubin. jotle bu wér daal moo loolu mooy war ci yow. yonent yëpp it loolu moo war ci ñoom. fa hal ala rusuli illa albalaaxul mubin. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci turam yi albaliix te mooy jotal ak gale li ko yàlla
yónni mu àggale ko ci mbindeef yi te yonent yëpp noonu lañ def boo déggee yàlla di wax ci yonent yàlla nuuhin ci làmmiñu yonent yàlla nuuhin ak Huud uballiqukum risaalaat rabbi muy wax ci làmmiñu yonent yàlla saalih laqad ablaghtukum risaalaat rabbi di wax ci làmmiñu yonent yàlla Suayb laqad ablaghtukum risaalaat rabbi suratul Ahraaf mu wax nag ci yonent yëpp kon jotal gu wér moo war ci ñoom kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci turam yooyu albaliix te mooy li ko yàlla yónni mission bi mu jotale ko ca ñañ ko yónni mu leeral ko bam leer ci ñoom naññi te loolu la yonent bi def li ko yàlla yónni woon yëpp leeral na ko bam leer naññi ba ci ajam gu genn googu nga xam ne mooy ajam gu mujj googu nee na ndax jotal naa xal balaxtu ñu ne ko akay jotal nga te loolu danañ ci ñëw ci mujjug jotaay bi kon li ko yàlla yónni woon nëbbu ci dara wàññiwu ca dara xam la ne lépp ba diine mat ba alxuraan xamal ko ne ko diine mat na al yawma akmaltu kon yàlla daa waral ci moom mu jottali lépp luñ ko wax yu bañ cee nëbb dara te noonu la ko yont bi sallallahu alayhi wa sallam defee nëbbul dara ci liñ ko yónni moo tax sunu borom ne ko yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafxal fa ma ballaxta risalatu suratul maida aaya juróom-benn fukk ak juróom-ñaar kon risaala bi ci yàlla la jóge minallahi risala mission bi ci yàlla la jógee yonent bi nag moom la ko ci war mooy jottali ko ñun nag xeetu si lañ ci war mooy nangu risaala boobu kon yonent bi mooy albaliix mooy kiy jottali lépp loo gis yonent bi noppi ci rek loola dañ koo digalul mu jotal ko waaye liñ ko digal mu jotal ko loola jotal na lépp kon yonent bi mi ngi noonu te yonent bi seereloo na xeetam saxaaba yi ne li ko yàlla digaloon mu jotal ko taxaw na ba jotale ko boo demee ci xajjatul widaa jël nañ ci jaabir ibnu abdullah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ca xutba xajjatul widaa yéen nit ñi ëllëg danañ ma leen laaj lu ngeen di wax ñu ne ko bu waadee nashadu annaka xat balaxta wa addayta wa nasaxta bu ëllëgee yamal xiyaam bañ laaj ñu la ñun de lañ seet ne yow jotal nga la yàlla yónni woon joxe nga la yàlla yónni woon laa biri nga yonent bi jël baaraam ba yëkkati ko mu jëm asamaan naan allahuma shahad yàlla seedeel kon saxaaba yi seedal nañ ko bi kamalil balaaq fi dunya seedal nañ ko ne matal na mission bi ba mat sëkk lépp la joxe nëbbul dara kon mission bi wàññi wu ci dara lépp la joxe ba mat sëkk lépp la joxe kon kooku mooy albaliix mooy yonent bi mooy ki matal li ko yàlla digal mu leeral ko yépp leeral na ko wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim wàcc nañ ci yow alxuraan ngir nga leeral nit ñi lañ wàccee ci ñoom
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na saxaaba yi maxna alxuraan yi ni mu leen leeralee baat yi comme niñ ko waxee li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim loolu def na ko ba mu mat sëkk saxaaba yi bu ñu saan a jàng ay alxuraan wala ñu ko weeso ñu dégg maxnaa ba yonent bi xamal leen maxnaa bi bañ dégg ko kon albaliix mi ngi noonu daa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki nga xam ne dafa jotal nga xam ne bi tey albaliix mooy éloquent ku éloquent ku am fasaxa te yonent bi dafa ko amoon balaaxa la yàlla da ko joxoon jawaamihul kalim wax ju gàtt lay wax ëmb maxnaa yu bare kon la ko yàlla digaloon mu jotal ko mbindeef yi jotal na ko ba mat sëkk wàññiwu ci dara yokku ci dara moo tax mooy alkafi moo tax mooy albaliix kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama mboolem li ko yàlla santoon loolee jottali na ko ba mat sëkk wàññiwu ci dara nëbbu ci dara loolu mooy albaliix te sun borom wax na ko wa maa ala rasuli illa al balaaxul mubin suratu nuur ay juróom fukk ak ñeent nga leeral gu mat sëkk gu leer naññi nga xam ne du am benn sikk sàkk ak du am benn lënt loolu la yonent bi def mission bi matal na ko leeral ko bam leer naññi li ko waroon moom def na ko ba mat sëkk te mooy jot li mission bi jot na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na saxaaba yi maxnaa alquran leeral leen baat yi nit ko sunu borom digale li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim moo tax ku mel ne Usmaan ibnu Affaan Abdullah ibnu Mas'ud ak ku ñoom ñaar suñ musaana jàng ci yonent bi fukki aaya duñu weesu fukki aaya yooyu mbete ñu xam la ca nekk ci xam-xam jëfe ko nga xam moo tax ñoom dañoo boole jàng alxuraan ak firi ko ak jëfe ko théorie bi ak pratique bi yépp lañ boole moo tax suñu borom ne wa atihu llaha wa atihu rasula na ngeen topp yàlla topp yonent bi waxsaru fa in tawalaytum fa alamu annama ala rusulina al balaaxul mubin na ngeen maytu bu ngeen wanee ginnaaw na ngeen xam ne yonent yi moom la war ci ñoom rek mooy ñu jottali gu bir bu fekkee ne fa in tawalaytum bu ngeen dëddoo ci ñàkk jëfe digali xam leen yonent bi moom la waroon ci moom def na ko te mooy jotal leen li nga xam ne seenu njub ci la nekk seenu yéwén ci la nekk loo xam ne seen njëriñ ci la nekk ci seen loraange nekku fa kon yonent bi sallallahu mooy albaliix mooy ki nga xam ne jottali na ba mat sëkk mission bi la ko yàlla yónni yoon lépp jottali na ko ba mat sëkk dara desu ci dara wàññiwu ko ci kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne daa bokk ci turam muy albaliix matal na ba mat sëkk kon tur yi di albaliix mi ngi noonu ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk la ko yàlla yónni woon jëf na ko ba mat sëkk yokku ci dara wàññiwu ci dara kon yàlla nga julli salmal ci sunu sang sunu kilifa sunu wasila ci yow Muhammad bi nga xam ne mooy aji jotal ji na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam te nag ma def ci barkeem ma bokk ci ñooñ laabiire ci ñey jotal ndax yonent bi moo ne balliqu anni walaw ayatan na ngeen jottali ci man donte ab aaya la kon sëñ bi dane dafa ñaan yàlla boole ko ci ñey laabire te ad diina nasiha diina lépp laabire la waaye boole ko ci ñi nga xam ne dañuy jottali dañuy tabliix
te mooy mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi dërëm gépp ci loolu la ko jeexale sëñ Tuubaa dërëm gépp ci laabire ak jottali tabliix mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon laabire ak jottali def ni yonent bi balliqu anni wala aaya na ngeen jottali ci man donte benn aaya la kon julit bu ne am nga war garu jottali ci njàngalam yonent bi lu ci agsi ci yow ba nga dégg ko nga jottali ko ndax yonent bi moo ne balliqu anni wala aaya salaatu gi nag boo ko adadee da lay jox 6025 juróom benn junni ak ñaar fukk ak juróom mooy adadu nafs salaatu gi loolu boo ko xoolee nag soo defee allahu te mooy ismu saat soo ko multiplier 66 fois 91 lu mu la jox boo ci yokkee 19 te mooy waaxit moo la jox 6025 baatub al baliq rek boo ko adadee dalay jox 973 moo tolloog xanni yu ahadu aji woomal ji ak linik xanni yu 960 la ahad 13 la mu jox la 973 soo jëlee muhammadinil baliq dalay jox 1065 muhammadinil baliq 1065 la lay jox loolu nag boo xoolee am na turu yonent bi ñuy wax alif lam mim jàng nañ ko wala weesu nañ ko ci buntub alif 71 la boo ko multiplier par 15 moo lay jox 1065 wala ba tey bu la neexee muhammadinil baliq 1065 moo tolloog allahu rafiixu darajaat xam nga ne rafiixu darajaat 999 la tur wu am solo woowu allahu 66 la 66 plus 999 égale 1065 kon muhammadinil baliq moo tolloog allahu rafiixu darajaat kon salaatu gi mi ngi noonu salaatu gu am solo la gu am doole la kon salaatu gi mi ngi noonu ñaar fukki baat la moo composé salaatu gi ay xarafam moo tolloog 102 tolloog amin kon salaatu gu am doole la gu am solo la kon mën nañoo yem fi ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci geneen salaatu gi comme neex mën nga koy sikkar limub 20 comme neex mën nga koo sikkar limub 102 comme neex mën nga koo sikkar limub 92 comme neex mën nga koo sikkar limub 973 comme neex mën nga koo sikkar limub 1065 comme neex mën nga koo sikkar limub 66 comme neex mën nga koo sikkar limub 6025 yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu mbooleem sunu jëf yëpp te lépp lu ñuy jëf ñu jëf ko ngir jëmi yàlla tam dëppoo ko sunu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.